buur daali dag ba ak réew ma lu metti yàggul te ku muñ muuñ. asalaamaaleykum mbokk yi, man maa dikkaat ak yéen ci seen chaîne YouTube bi ñuy woowee Ngombulaan gi ngir jukkil leen yenn ci léeb yi nga xam ne maa ngi ko bindoon te dëxañ ko ci téere boo xam ne ci atum 2021 la noppi woon. dinaa ci jukki yenn léeb nag daal di leen koy baaxee tey ñaan yàlla ba jamono neex ngir ñu mën a génne téere boobu kon bismillah. ca Sénégal bu njëkk ga te ay buur yu bari séddoo woon réew mi naataange ak mbégte daan na am waaye coono yu bari daan na am itam dale ko ci xare yi jaay doole gi bugg ak bekkoor bi. ca jooje jamono amoon na fa benn buur bu yërëmoon waa réewam te daan leen bàyyi xel bu baax ci jafe-jafe yi jamono ya jawoon. dundin wu metti wa ak mbajal ma fa wàcc taxoon na mu koy xalaat ba jeex léeg-léeg rongañam daan na rogalaat bàyyi aw rëdd ca lex ba dal ca dënnam. benn bis ginnaaw ba mu sonnee ca la woo dag bi ko gën a jege tey denc ay mbootam. bi mu dikkee mu ne ko sonn naa ci ni sama fit wi di fërfëree ak xalaat yi ndax bekkoor bu metti bi fere yi di dund. dama bëggoon nga wutal ma loo xam ne dina yombal samay mbir te musal ma ci xalaat yu bari yi. wutal ma gàllaaj wala saafara wala lépp lu ma mën a aar. ba kàddoom daanoo dag ba won ko ginnaaw dugg àll ba ngir def la ko kilifa ga wax. ay fan rek mu dellu ca kër buur mu nga yor ab boyet egg jox ko ba noppi ne ko daali yow sama buur lii dina la dimbali ci bépp jafe-jafe bu dal sa kaw. ba buur ubbee boyet ba fekk na ca lam ak jaaro bu rafet waaye xànjar la. mu mer ca ndax jort ne dagam bii daf koy ñaawal ba tax mu tëggal ko ñaari yëf yu amul njariñ yooyu. waaye ba mu leen duppartee la gis ñu bind ci lam ba muñal lu metti yàggul. mu dupparti jaaro ba gis fa ku muñ muuñ mu ne wëlbet ne jàkk dag ba ngir xaar ay leeral. te la ko dag ba ne yow sama buur bu baax bi lépp lu mën di xew ci réew mi te jëm ci say mbiri bopp xoolal lam bii ak jaaro bii dinañu la fàttali ne lu mën a xew coono wala mbajal mu mën a doon du doon mukk luy sax ba faaw. dina romb du fi yàgg li am solo rek mooy di xalaat ngir ami saafara ci sunuy jafe-jafe te muñ la ca suñu kàttan eggul. ndax kat bu waame wi jàllee ba xamar ba ne mes peppi ma dina ënk jebbi fecci jant ba fenkaat leer ga jolli. kon foofu la léeb wa jaare tàbbi géej. ñu indil leen ay leeral rek ci baat yi nga xam ne jëfandikoo nañ ko ci biir mbind mi te mu xaw a jafe ci ñenn ñi. bokk na ci baat bii nga xam ne mooy mbugg nag buñ ko waxee mooy xiif bu tar ci tubaab ñu naan ko famine. baatu ñaareel bi mooy frais. ay frais buñ ko waxee wala frais yi moom mooy nit ñu dëkk ci bërëb ci tubaab ñu naan ko habitant wala population. baat bi ci topp muy ñetteel bi moo di daali buñ ko waxee baat la boo xam ne dañ ko daan nuyoo buur ak di ko laltaaye wax ji nga xam ne moom lañ daan jëmale ci moom ci tubaab mën nañ koo tollaleeg sa majesté. buñ ne baat bi ci topp muy ñeenteel bi mooy baatu biri bopp. biri buñ ko waxee mooy bari leefu mbir maanaam le pluriel de mbir maanaam ay mbir menn mbir la ñuy wax bu dee benn la waaye ay biir la ñuy wax bu fekkee yu bari la mbir yu bari. juróomeelu baat bi mooy waame. taw bu bari lool te àndul ak ngelaw mooy waame. xamar buñ ko waxee xiin wu ñuul kukk fees dell ak ndoxum taw loolu moo di xamar. ënk buñ ko waxee muy juróom-ñaareelu baat bi mooy doom buy sax googu muy sax loolu la ñuy wax ënk. bu fekkee ci tubaab la ñu ngi koy wax germer. baatu germer wala la germination loolu lañ naan ënk. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen jox dig daje ci beneen lépp.